قلبي لو فيدا بالجميل ko ƴettuɗo hoore makko fof o tottu men o min fella makko Cees o artu ɗum ɗo o saaji kayitaji suba makko watti ɗo o ƴettuɗo hoore makko watti ɗo ko ɗo tan o jogui galle ala galle Cees wona galle ba makko o ƴetti seeɗeɓe makko o watti ɗo par ce que seeɗe men ɗe fof woni hen fof ɗo e Guiya e Diambo e ko nandi hen fof woni hen fof ɓitte ɗum e gueɗa ɗum ha woni goonga seɗen jiɗimo o mbiɗen seɗen nafimo omo nafi en te ko ɗum woni ɓeydade to ummiri men ɓe Touba garɗo wona kankaran garɗo e Donnayi gonɗo e Dekoɗe keɗe ɓeydade e wuuro ngo emi jangguini sukaɓe men merci kamɓe ɗon wonɓe ɗo mbaɗɗo maggal e yaaɓe Touba fof e o tenkiɗo mbiyete Ceerno Ousmane ko poɗɗo duune wono enen ɗeɓi ɓattade seeɗanaɓe feewi ko yimɓe kamɓe yimɓe mo ganduɗa eɓe teddinɓe ɗe yimɓe faɓe leddi men ɓe ɗum waɗi wadde keɓe ɓeydi ɓuuri ngo kamɓe ɓeɗo ɓuuri fof noon yalla ɓeyɗumen keɓe ɓeydare men surtout e kanko noon no wayni andi hewde yimɓe o heewi sehilaɓe o jogui yimɓe o jogui sernaɓe o jogui musidɓe so winano ko ya Touba tan heɓde o heɓa ɗum koko laaɓi par ce que kanko gollini ɗum hoore makko enen jetta sohnaji makko noon kañum jaɓi bismade ɓe galle bamum ha Allah rokkimo galle hono Fama Diop ko duuni ɗum no feewi Bakary noon mi haala noon ko duunaɗo yummiraɗo o honden e balɗe alano wayi réseau yeehi mais hanki yummiraɗo noddiɗo Allah artirmi Bakary yandagam yeeram yallega am garam yallah Allah no wawi daña jettore Allah yimɓe ɗon hanki Bakary wona wayi ɗum ko nokki Allah Allah waɗi ɗum sen joni ɓe enen jettan Cheikh Amadou Bamba Allah enen jettan koye men Allah enen jettanaɓe hen Allah wadde ka duuɓi makko yino ko yonti mbi Bakary mbaɗani ha yimɓe yayam jeeranmi ɗe eɗin cippaɗe jammu yayin Bakary yaguidem mais fo mundudem ɗin fof am yaayi ɗin fof am mbawi par ce que sa mbawi mo ko liggey man ma ko liggey man sa yayi omo hawni kanko Bakary omo metti sifade ay no waynima tigui ko o wayatno ne mais noon o wayno enen fof so yumma ko ɗo joni ni tan hoore mum ne muusi ko ɗo derde maggal ngal o yaa ɗum min kawri hen laaɓi ko jiyaɗo Allah moƴƴo ballirowo saabu Allah gollirtoɗo saabu Allah mbo wawa gantade mbo faltaki hay goɗɗo wona jeeyaɗo ɗo wona mi jeeyaɗo ga ko addan men ko ɗo yo Allah yombo moƴƴen jaram amin ko addan men ko yo Allah yombo moƴƴen kono onon donoynaɓe ɓe e Diambo naaɓe onon nooriɓe ɗo fof no moƴƴi gurɗe fof kan nooriɓe ko moƴƴi par ce que son dokkani mo galle dokkuɗomo galle dokkuɗomo debbo dokkuɗomo guesa o heddetano ko ɗo wuuri toon walla yawro fay wuuro wongo onon fof Allah jarama jarama e konngol ceerno Seydou Mal no wi gurɗe fof Bakary en salminimon en juuramon en yetta mon no feewi min haalanno kanko maro waɗi hen konngol ɗewgo tan après mi jiya haala wolof na lappade mo watte pulaar ɗum temedere ak juróom-ñeenti weer ci weer bi e juróom-ñeenti weer nduɗo lewru lebbi jeenayi démb la musa wax bu leer ci man o wi ko hanki lebbi tati hannde bala jeegom on ga hanki meeɗi haaldena on ko haalugo laaɓi ceerti en régli
sama mag bu jigéen moom woo mo ni dem bi de xasse no dim kan Bakary mu ne ma sama yaay de moo leen laaj boobu ba léegi o yi ginti ni den de yi ma tan wala naam na dem mu ne ko jox ma ko o yi to tam yaay jox ma ko yumuraɗo tuttiɗum réseau bi ñëw réseau yumuraɗo Allah artirɗume mum ma ne ko yaay naa def o wi yaay ne mbaɗɗa mu ne maa ngi fi rek yumuraɗo wi mboɗen ɗo tan mu ne Bakary o wi Bakary yàlla nga tase yërmande yàlla o wi Bakary Allah de waw kawra yurmede Allah amin wallahi ko yumuraɗo wimi maa ngi sant yàlla bu baax omo yetta Allah noon no feewi xawma lu ma defal yàlla nag o yo ala ko waɗen Allah soko Allah waaye am naa lu ma ci gis de kono ko Allah hollimo kake gunanma ko Allah wonnimo ɗum di sant Fama o yo ɓe yetto joom suudu makko Fama joom lii ma sol nii o yo ko ɓorni ko ɗo yëguma ci woon dara o yo tina ni e ɗum ɗo wonno toog ba caag rek booy bu ñëw nu ma dama lay jël mesure o yo jooɗi ha ɓoy tan Fama wi mbaɗ ƴettel mesure mooma ñawal li o yo kanko ñootni ko ɓorni ko dafa mel ni jamaa ci man o yeere wayde makka jama saɓa lewentade Fama o wi Fama aw ma fayam te o ala ko yoɓa toon dama koy bàyyi rek ak yàlla o yettin Fama he Allah avant may yor Fama yor naa soxna o wi hal makko ƴettin Fama o jogno debbo Fama ak ñoom ñaari doom o wi kanko hawo dañje on jiɓi ɗiɗi ñun Nogoy Sène ak Assane woni Nogoy Sène e Assane nden ɗo woni affaire makko nde ɗo ndori galle he am na tàggoo seen yaay o wi ɗo seeɗa nde yimum ɓen booba xale yi xamuñu dara nden sukaɓe ɗo ganda haydara sëy nag noonu la rek o wi dewgal noon kalɗo haali ko ɗon haɗat fu mu yem rek fa la yem o wi kalɗo Allah haali ɗon haɗat ba indi Fama o wi o ƴetti Fama caggal ɗum mu ànd ak xale yëpp o wi Fama noon arde jaggi sukaɓe no fewi Aïssata ni bi mu xamee ni Fama jurul Nogoy Sène matugul ñetti at o yiɗi ko oɗo nde andi nde Fama wona yimum Nogoy Sène wona leptete te fi ne am mi ngi am fukki at ak ñeent o yiɗi debbo oɗo dañi duuɓi sappo e tati mais ko andu ko Fama jibinani Nogoy Sène e Assane wona leptete kon Fama bu baax la kono Fama ko neɗɗo moƴƴo Nogoy bi muy jàng nekk fii o wi Nogoy ne janggatnoɗo nde woni ɗo fu mu njëkkee jot bourse nde heeɗi nde hebde bursi mum Fama la yëkkati teg ci loxom ko Fama o ƴetti kanko ɓiɗɗo o wi yaha e Fama da kon loolu Fama moo ko liggéey o wi ko noon yo ngandu wona ɓiɗɗo de ko Fama liggi ɗum am na ñi nga xamante ni meluñu noonu o wonɓe ngannduɗa jibinama e gonde gordu laamu ngani kono mbayan noon man dama koy sant di ko gërëm o yomo yetto on omo duunoon ko bàyyi rek ak yàlla o ɓaccii Fama e Allah yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla fay yàlla yombo bu loolu passé o sunum yawni bi ma gëjee Touba ak léegi o wi giro wayri Touba ha joni bu mooy ñeenti at wala juróom o woni duuɓi joyi o yahan Touba dama ne ko Fama tey de du ma dem Touba moom o wi no fiɗɗinde o wi Fama min nden ngol lawol mi yahata Touba baa ñu màggale fii rek accu Fama mbaɗen ɗo maggale galle he mun ma loolu de baax na Fama wi ɗum nden moƴƴi sama première année màggal o wi premier année makko wadde ɗo maggal ñetti ganaar o wi ki gerto teɗen kirse mbaɗa bottere galle boisson juróom benn boisson o wi boisson ngaji ko jeegom butel ñu togg añ o wi mbaɗa bottere galle he ñàkk añ eɗum jippi bottere ndi benn bool fii o wi bool goɗɗa boisson gooto fii boisson goɗɗo e bool he ñu jox ko dëkkandoo yi heddi goo totti hoddiɓe waaw léegi nag o wi hannde noon ñetti ganaar getto tati ba ñetti nag ha wonti kolci tati yàlla jaabi Allah jabinima ko ñaguino ko de nit ku nekk nag o neɗɗo noon kamɓe woni am na sababu o wi kanko jiiɗa woni noon sababu ne woni am na wasila o wiyede noon ɗi wasili ceerna mais nañu xam ni o wi en nganndude ñëpp benn lañu o wi enen fof yen nganndi ken gootum man fu ma dem rek foofu la o wi kanko kamɗo woni ko ɗon tan fu ma dem rek foofu la o wi kanko woni ko ɗon tan di ñaanal Thierno Ousmane o wi omo ñaagono seeɗen ɓi Ousmane ceerno Mamadou Deme ceerno Ousmane ak Alaaji Amadou Hamer Thierno Amadou e ceerno men ceerno Amadou Hamer Ba yàlla guddal seen fan o wi Allah juutno balɗe ɗe lépp lu ñu bëgg ci àdduna o wi kanko ƴeɗo jiiɗe aduna yàlla leen ko yàlla defal yo Allah waɗanɓe ɗum billahi wallahi Seydou Awa o wi billahi wallahi seydaw yi kenn mun leen a fay o wi ɓeɗo seeɗen ɓe jooɗi ceerno seydi maɗa nek neɗɗen ay goto waɗi yo chaque jour o wi kan ñalawma ci activité jàmbur rek la ñu nekk kamɓe en gona tangue jaam ñu ngi ci jàkk ñu ngi eɓene juma he ñu ngi ci takk sëy eɓene kuwal ñu ngi ci wàcce kaamil eɓene di janggude ñu ngi ci
ebene yaadu jokere ndam fépp daal ñu ngi ci kal suba bu nganda be seeda boli ku jaade wallahi wa ta'ala o billahi wallahi wa ta'ala seeda dama ni woon ba may nekk xale man o kam do wona do hotugule su ma naree am o so woni danje nguurda makka duma ko bokk ak doomu aadama taw na woni ko dajal ko dendera yimbe wala do kublu ko kaado biro tule kal ko danje nguurda makka ken nyaame e ken yaara e ken wodire sokol sok jodi taw na o ren rabi yi wala rokku wallahi su ma yeewoo gis sama oto bi damay tiit o wala so fini e yi wax mako wula boo nelawee dee nga o sande wodiri amay yeewoo teg sama bët billahi damay tiit o ko no kaldo fi yi o wula waaw lépp luñ ci fi ñaan o tag ñaagi en do yal nañ suñu borom nangu yo allah jabalen dum su ko nangoo so allah jabalen dum yal na ko tasaari ci jullit yo allah waddume e ci yullu def fof ko ci néew yëpp waddume maayɓe fof di ñaan yàlla képp ku fi indi tawat o kamo ñaagi allah kala gadduɗo e res ci barke kaamil bii te barke de deftere nde barke borom fi sababu bis bii e barke gonɗo ñalawmo yal na ko suñu borom faj yo allah yoɓan ɗum yewna ɗum ñala ɗum sallallahu alayhi wa sa mahamad sallallah alih wa waaye sallam sant ñëpp nag o yomo yette fof noon ku lim rek da ngay juum omo kala so limtirano juuman xam nga fuy ba nguy o wiɗo ha nguyi kon ñi fi ñëw ñëpp bari nañu kono ko min gil nguya ɗo arde ɗo keewi yal na leen yàlla fay onon fof yo allah yoɓon kala ko waɗa ɗo ko onon wona bakary kala ko waɗa ɗo ko onon wona bakary yal yoɓon moƴƴen allahumma salli ala sayyidina عليهم ولا الضالين الله أكبر لله الحمد لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلت أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسر أو سرعة أو ضيق لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبهم منا على التمام والكمال والمحذب من كل الألحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا وأمن موتانا من عذاب القبر من سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران
ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطينا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بخلعة القرآن وآتنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أهدنا بهداية القرآن وآتنا بعناية القرآن ونجينا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بالعلف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالذات دلوة وبذال ذكاء وبالراء رحمة وبذاء زلفة وبسين سنا وبشين شفاء وبصاد صدقا وبالدال دياء وبالطاء طهارة وبالذاء ظفرا وبالعين علما وبالعين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام رضا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو مزلة وبالهاء هداية وباللام ألف لقاء وبالياء يسرا وتيسيرا وبالياء يسرا وتيسيرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأنا وبركة نور ما ترونه إلى روح سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ولا الأرواح إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء وإلى المرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا جميل المؤمنات
rabe ha joni ko do e tareji Touba tareji e temedere e capantati e didi kolol 132e édition maggal Touba ina wada mawninama e jogli Sénégal kono kadi ne mawninama do e wuro men tareji do e Touba tareji département tareji département Podor ala keddido no adorino e kala hitani ko non yaari o mawnini dum do joni non o ko gido makko sehil makko kanko artana to en e fudo maggal badowo do e tareji e galle Bakary Sy Touba tareji joni hade men woddoyde en tottat mo kongol o salmondira yebobe Ayaw Habrirde Pindi TV tawo lelani non joni ma en tottombo o salmondira yebobe Ayaw Habrirde Pindi TV. Assalamu alaikum Seyda Aw. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tagal calminali eden do e galle Bakary Sy kolol capantati e didi biwol maggal Touba ina wada mbela ada way en artande e fudo maggal o do e tareji. Babu modi biida ni Allah jarama ay namne mo hunde ganduda wonko gandimi hen ni feebo maggal ma biida o ne wada e Sénégal fof o wadam do e tareji ma won duubi 5 taw Bakary miijinom ƴettudo yimbe nawdum Touba teddirimo hagile makko rokri biide yo essaye ƴewde bilama o wadde do maggal no wirmani ko non kanko Bakary sodi ki gerto tati o wadde defdo e gallo o nyammin besko makko ha gayno hoddi makko naybe go fo nukan dum bottari don min puddiri rewi hen mbuur ko beey rewi hen ko baali haytine hik wadi hik kolci tati ka ciari e bottari yimbe fo kawri hen machallah dum ko won wiibe ko sirlu walla ko hollum gertode tati beey tati baali tati nay tati ew dum way kon sirlude sirro won tan ko neddo kalka jabda hik gongdinda dum a miiji mbuurke danje ko burdum te jaata ko ged Allah tawrama hen sirro ke woni ko Bakary ko ligginido hoore makko hawo gayn o hucci kede ligginaade ceerno woni ligginaade hoore makko o diri galle men wuro men wiite dekol ceer imam Amadou Hammed nan don ko bi ba makko do wuro ngo imamuji gondido do nay foko ko jigina makko o jaggudi men tudo yi ha nguy o dañi toon ket seednaɓe o ɗum jignaɓe makko ko liggiidi hoore makko ha gas o fudi wiido mbaɗɗo ñalama Serigne Touba o ɗum woni kala ko ƴetti hen inchallah yaharno yiɗirni inchallah en ji ñalamo ala fof ɗo neɗɗo heddi e Sénégal kono e département o yimɓe ɓe gonduɗa neɗɗo no wawi kewnude ɗo naam e wuro ngo tawa ɓe jottaki toon kono Allah o addiɓe hanki ɗo yimɓe wayrodirɓe yiide kitale e duuɓi pottitiɗo holno ɗum wayi tagi ɗum no mbimami ni rek Bakary wawi ɗeɗo guuri fof mbe sikko woni hen Allah ñiɓnima tan ko o hoɗi ɗo mais ɗeɗo guuri fof kewɗo o rewini hen kala o rewno hen o waɗi hen moƴƴere o hutidiri e jomumen tew ko neɗɗo moƴƴo julɗo karesir ɗum woni noon sa ligginima hoore ma so ñalamma yettima tan woni ɓe jiita hawnaki min de ɗum hawanimi te tawno hande ngoɗo wuuro kanko Bakary o ɗo omo addani men e diwan o hunde nde ganduɗa enen jettirima ɗum Allah no fewi o wona ceerno o wona ganda kono ko almudu ganduɗa ɗigganɗo Serigne Touba ndo ari ndo holliri ɗum ke sernaɓe men wonɓe ɗo tijaniyankoɓe mais o mbo rew caggal mumen kala ko jiiɗi ko ɗum o gollanata ɗumen ko ɗum o wannata ɗumen o ko ɗum ceerno yamri o yiɓade ceerno yamri noon kalɗe neɗɗo woni yo yettan ɗum ɗon Allah kanko o so yahan Touba mo nodduɗo seeɗa o rendina ha heewa pour yimɓe fof gar ndenta ɗo yettanden ceerno wi ñalama o so yettima ya yetto Allah julani alayhi sallam kanko ceerno jettanama Allah jettana hoorema Allah ɗum so yimɓe noddami hen nototo Bakary ene mbawa yoddema machallah hanki ne mbiɗa ene guuri fadde guuri 7 imamuji men garɗo jangi kamilaji 7 ɗi duwi duuji ganduɗa ko wireke Yallah jaaba kaali haalaji ganduɗa ko moƴƴi ɗum kaala makko kanko Bakary te ala ko waɗata sona ko menuisier ko pewdo leecce o yondini hen o gonɗin ɗum o gonɗin kadi ko neɗɗo julɗo kala ko fiɓe ɓerde mum ko dañi hikki wawde dañi mbuuri tan Allah waɗat ɗum won tawhid won gonga ɗum woni Allah tawi mbiyen dal ko wona ko ɗum ngal ɗo namnal haɗi men namnade mo ko kanko neɗɗo wawa haalde hoore mum yimɓeɓe ceedimo mbi oto makko o jeeya o wi so lelima so fini o huccite oto o hulat ɓe wi oto o wi kañum ko bolle pooɗi so huccite oto tan hulat ɗum ne holno wayi mballa ɗo wayi nenade ɗum hono wayi
enen ɗo Donayi enen mbawide eɗen mayirade imamuji jumaji ɗiɗi ɓen imamuji juma premier mo oto Bakary mo dañi o ko min e makko joldi hawo yetti ono tutto ceernajo e caabi ɗi o wi ceerno en dañi oto ceernajo jo wimo holko woni hen miijma o ceerno o wi ceernajo woni hen miijam kala ko dañimi so gallam so otam tawatam rendata e julɓe wona Allah rokkam ceerno ko ɗum jiɗɗa o ko ɗum jiɗmi ceerno duuni ko ɗum yahata ha joni Bakary wona min tan aɗo ceerno jooɗi mbiɗa musidɗo makko ceerno keɓe ko kala ko sohli kanko addi ɗum wuuro men addu ɗo kanko itta ɗum ɗo noftoɗon ala ko haali ɗo e wuuro ngo e dekole kala cohluɗo e makko ɗum ko sirru makko kala cohluɗo e makko so wimo alo tan o yettoto o huɓɓata oto o yano ɗum ono ɗum soko indi soko cuddungu soko foof ko ligginiɗo hoore makko dal ɗum waɗi noon seerenɓe fof gari ko newtima ko ɗo wona bolle puyɗe ko kanko liggini ɗum hoore wongo yimɓe ganduɗa ko si gaare wuuro ɓeydata wuuro kanko ko hen o jeeya hakkude makko e ɓesgu makko ɓesgu ma holno jiiruɗa ɗum holko mbawɗa hen seedade hakkude makko e ɓesgu makko ɗum mbeɗa yettoɗon Allah kono mbe yettoɗon sohnaji makko o wiyete ko Fama Diop on debbo sababu nannimo ɗo yetti hawo dañƴo galle hawo dañƴo foof tagi mbeɗa yetto on en wurde sukaɓe ɓe ganduɗa wona kanko woni yimmumen hannde konko ƴetti ɗumen kamɓe foof o watti ɗum kanko jibini ɗumen o ƴetti ɓiɓɓe makko ɓe fof o jibini ɗumen kadi ɗum waɗi noon o wi ɓen fof yo ndew caggal Bakary mbiɗa on ɗo o bonde bawɗe Allah ganduɗa kala neɗɗo mbo jibini e mbo sehlodiri fof mi yiiƴira makko gonata o haali hanki konngol ina yurmini o wi ɓiye ko goto andi jiidani ɓe to yumma e baba ɓurani lebbi tati holno jiiruɗa eyyi ko noon kono mbimami ni ko noon aɗa andi sa jogui ɓinguel jonnel andama o guel o ɓinguel a jibinani ɗum noon ka moƴƴani sa woni moƴƴude sukaɓe ɓe gandata jiidani yumma e baba ko mama on yigo joni dañi duuɓi sappo e tati mais ɗeɗo balɗe andi kañum e ɓeɗo jiidani yumma goto e baba taw ɗum ko ligguey debbo o ɗum waɗi ɗum neɗɗo kala ganduɗa arema gaccitaɗa waɗa hen sutura hay goto anda naftortoɗo mais hande sukaɓe ɓeɗo nen nafamde feewi oɗo ko ɓiyi gorko wiite Nogaye Sène alhamdulillah rabbil alamin woni ke armé kono ko hanki kañum lu otto mo ari ha ɗo ko ɓiyi ko nanɗo kadi miñum e wiye Assane nanɗo ɓen fof gari fof ko sukaɓe Fama kanko jibini sukaɓe fof e bawɗal ni komin jiiri ɗum e bawɗal noon sirlu keddiɗo hawride koye luumo eɗen gandi luumuji men yimɓe ne gardat toon kamɓe fof ɗo ɓe gotti woni hen kadi tawnaɓe toon yimɓe fawi hen guitam ɓe mbi ala o ko banque yeehi addoy halis o dal wonɓe jokkodiri ko gasɗo woynu tan emo nokka beela gonga eyyi namdal ngal namdiɗami ɗi foof ngaalu namdal jeeya e ɓuuri weldemi namde ɗe foof ne mbimami ni kanko Bakary sirru mbo jogui ko teddinde mawɓe o teddinde yumakko so wino joni hoore nen muusi tan ko haaldata koye men ne o accatoya sernaɓe fof ko teddinde yimɓe fof ko teddinde ɗumen wadde kanko ñalawma makko Allah jogantomo ɗum mbimami ni wonmo kalduno wimi Bakary halis o mbiɗa ni kono halis Bakary heɓrani min ha yimi enen kalda taw tonti wonde cakane Bakary min gummidi ɗo o nandira naggue ha woni gonga min joole oto min jeehi minen gaddoy naggue min naare galle joom naggo o wultima yeeyani o Bakary Bil o wi seeda mane wi kam seeda mbimina o wallahi en dañata naggue wallahi min garta galle makko min cel galle goɗɗo min coyɗon naggue te halis o ko halis Bakary maggal o ko waɗi ɗum ko halis makko kanko e ɓesgu makko programme o jogani ɗum neɗɗo noon kala kaɗa waɗa jogana ɗum programme jogana ɗum fimni jogana ɗum tawhide sa jogini men tawrete hen machallah kala gadduɗo wi Bakary nda wallita ko ñamluno ɗum ma tottima mais fuddinde kam e ƴiyangal kam kanko gollini ɗum hoore makko caggal duwaw jiginama makko tigi keddorɗen ko hojomaji ɗiɗi silkaji kamilaji 5 jippinama koko ɓuuri welde ɗum ne hol sirlu mum woni wimamo imamuji jeeɗiɗi gaari ɗo imam fof kasi waɗi kamil tan walan wona kamuji kamilaji jeeɗiɗi yontere nde ɗo kala ñalawma ma waɗu ƴettuɗo almumen wiyete ko ceerno Mamadou Kadiabela ma addu almuɗum ɗo e gallo waɗɗo silka ha gayni ma gallo yettaki maggal so noddi guure jeeɗiɗi kay donc aɗa waɗa silkuji jeeɗiɗi en jiiɗin wadde ɓuuri ɗum mbaɗa ko temps o tan won kadi ɓuuri kono mbawɗo dañi ɓuuri ɗum sirlu o kadi ko mbimami ni noon imama Donnayi imama Dekole imama Diawar imama Mboye imama Guy imama Diawar fof imamuji fof pare makko kala hen noddiɗum joni o oppat haji makko ha Thily Boubacar ha dagana Thily Boubacar ha ɓe fof gari kala imam en mbiɗen sohle Bakary o accata haji makko o notoyo ɗum wadde so noddi il faut ɓen notom ɓen jagganam silkuji boom nde Allah suurta mbahita nde arta tawa o yettaki ɗo e galle makko minen gandi ɗum kolol temedere e capantati ɗiɗi ɓiwol gasi ha laaɓi holɗum tonguirta tongiranmi
ko yettude ɓesgu ngu fof ɓesgu Donna fof e ɓesgu Dewkon fof ha surtout noon musidɗo makko miñi ko wiyete ko Hamidou Ba vraiment ko miñiraɗo moƴƴo te ko ganda kañum goto wawno janngude kamilaji mais addi ko oto mum kañum addi bagage o ha laaɓi nowtu bagage o ha laaɓi jaggi ko ɗum ko mawnum en darnima ɗum Allah jarama o jarama sukaɓe yimɓe fof darima hen yo Allah yoɓ moƴƴere ceerno Kebe nen ɗo wonde amen en ñagono ɗum Allah juude balle baɗi tan moƴƴe yalla ɗo ken tawtirede ɓuuri enen kala juuɗe anni so yi mbiya ɗo gummiɗa to Allah jarama eɓe jarama Abou Samba Diop Ali Fall Sali Dia onon fof Allah jarama on jarama onon ne kono yetteteɓe par ce que wonko gonɗon e ligginade leñol ngol ko yimɓeɓe ganda go fof lewata ko banggue mum tan mais banggue mon onon lewi hen ha woni gonga yimɓeɓe yo gar noto mon so joguima programme uji yo noddu mon so joguima haajuji yo noddu mon eɓe kalana mon ko hunde hande ko ɗum jolli il faut yimɓe nodde kalne ɗum wawa sarade diwan o yimɓe ganda enen e wonko gon ene wadde en jooɗaki tan Allah jarama merci jarama màggale nañ ko ci àddina bi yëpp rawatina Sénégal waaye département Podor ak li ko wër desuñu ginnaaw màggale nañ ko fépp waaye màggale nañ ko fii ci Tareji Touba Tareji ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni bu màggal gi amee fi moom moo tax moo sabab loolu ñu koy wax Bakary ñu ngi koy sant di ko gërëm ci jëfin bi mu jëf Père Bakary ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant kenn ku ci nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu ñaari waajur di sant it nga xamante ni moo sabab bi bis bii mooy Cheikh Ahmadou Bamba di ñaan yàlla yëpp ci reeram waaw màggal gi ñu ngi ko dooree biñ ko dooree léegi mu ngi nekk juróomi at alhamdulilahi rabbil alamin biñ koy commencé ñu ngi ko commencé ci ñetti ganaar yooyu alhamdulilah dem nañu ba ñu ngi ci ñetti nag ak li ci war a def lépp ak ganaar yi yëpp ñu ngi ci parce que borom bis bi moo ko waxoon bis bu bis bi dellusee fépp fu jullit nekk dañ ko ci sant la yàlla te yaakaar naa ne nag sant yàlla moom ab jullit bu ne war na koo def maa ngi koy defandoog sama xarit sama doomu ndey sama lépp ñu koy wax Seydou Aw di ñaan yàlla guddal fanam toog ak sama xarit sama sëriñ sama xarit sama doomu ndey Mamadou Kébé moom it mu ngi jógee Bunguy at mu ne di nga koy fekk si ak sama xarit sama doomu ndey Kodou Diop moom it mi ngi fii chaque année dina ko fekk si macha allah affaire bi daal yaatu na waaw màggal gi daal noonu la dooree depuis boobu ba léegi nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy màggal na mu waree parce que borom bis bi loolu la waxoon fépp fu nit nekk rek mën na ko faa màggale ñu ngi koy defee fii nag ci dëkk bi ñuy wax Tareji ci Touba Tareji waaw man la Bakary Sy dee ba loolu am aussi man maay sabab bi di ñaan yàlla at mu ñëw rek gën a neex at ma ca des suñu borom man na ko yàlla na ko def lépp nag ci wasilaw bi rek mooy si Ahmadou Bamba asalaamaaleykum wa rahmatulah. nga fàttali ñu nga ni si ñett ginaar la commencé. waaw tey ñu ngi ci lan. ba ñu ngi ci ñetti nag ba ñu commencé ci ñetti ginaar at moomu dama demul Touba ma ne soxna si daal ren daal nañ jéem a def essayam def fi màggal gi rek. mun ma loolu de moom baax na yàlla dogal ma am ñetti ginaar ak benn keesu boisson. mooy boisson yoo xamante mooy jar 750 ñu am ci benn kees. jaaraat ci nga ni ñetti ginaar. ñetti ginaar lañ ko commencé woon. buñ ko commencé ñetti ginaar ak benn keesu boisson mooy yi jar 700 mu nekk 6 bi ñu toggee añ ñu tibb añ def ci kër gi tibb añ jox juróomi nit ñi nga xamante ni ñoo seq suñu ginnaaw. mooy li ñuy seetaan nii. presque ginaar yaa ngi nii. nag yaa ngi nii. wallaahi bernde yaa ngi nii. mooy li ñuy gis nii. waaw wallaahi. ci ñett daal ginaar la commencé woon ak boisson bi ba tey jii ñu ngi ci 2 téeméeri carton boisson ak juróom-ñaar fukk alhamdulilah ñu ngi koy sant yàlla bu baax nag. maanaam daal dara manqué wul. waaw bis bi daal heure bu ñëwee rek gën a nekk ala daw me daal. dafa am leneen luñ ci gis
ñu ni Bakary mi ku am gëm-gëm la wallahi département bi amul ku des bari na ay ndaje yuy am si département bi wala si dëkk bi ñuñ fi gis néew na sax dara xew fa ñu dem fa wallahi waaye ban secret Bakary ban secret la am waaw kooku moom secret bi nekk ni la xamante ne rek dañu wax li nit bu nekkee ci dëkk amu fa ndey amu fa baay amu fa rakk amul fa xarit amul fa dara ni seetaat boppam yàlla def na ni man dëkkuma fi Fuuta laa Thiès laa dëkk fa laa juddoo fa laa yaroo mais nag damay bëgg a yàgg fi parce que fii léegi 90 laa fi ñëw def naa fi 37 ans waaw 37 ans def naa ko fii waaw yàlla na yàlla xeeb doole daal bon màggal gi chaque année daal mi ngi gën a yokk ba màggal gii bii passé nii barki démb juróom-ñaari kaamil wàcce nañ ko fi juróom-ñaari ilimaan amul dëkk bu fi ñëwul macha allah ñëpp fi la ñuy yenn berne yi macha allah lépp mat na waaw di ñaan yàlla rek saa su ñëwee rek yàlla gën ñoo may cofeel gën ñoo may wërsëg buñ ci def waaw fi ne di may wax ak yow nii bu ñu màggalee ba ci ginnaaw suba ga laay daajaa sama koddaane lu ma am def ci ba màggal gi ñëw rek balaa ñëw dina fekk lépp li nga xamante ni war naa dem ci màggal gi rek yàlla yombal ñu ko bu baax a baax ci barke Serigne Touba. lan ngay conseil ñi nga xamante ni amaana ñu ngi fii si dëkk bi jotuñu teew amaana ñu ngi si gox bi jotuñu dem Touba lan nga leen di conseiller. waaw maanaam daal képp nga xamante ni sa loxo wala sa tànk jotiwul Touba boo ñëwee Touba tere ji rek mel ne yaa ngi Touba parce que lépp li nga xamante ni xanaa te li ñu wuutale rek mooy ñàkk gis jumaa ja waaw ñàkk gis jumaa ja rek moom moo ñu wutale mais lépp li nga xamante ni xaadimul xadim santaane ko ci bisam bi rek ñu ngi koy defee fii ci Touba Tari ji. am na lu ñu xaw yéem xaw ma Bakary la wala sim bi mais luuma Tari ji tombeek màggal gi lekk bi macha allah bernde yi macha allah ñu ni daal amaana Bakary daal dafa joteeg benn banque mu tibb fa ay milliards mu ñëw defee ko ci loolu est-ce que mun nga ko confirmer. waaw kooku ñu ngi ci sant yàlla bu baax yaakaar naa ni bañ ko commencé def ba nëgë ni ba fi mel ne ba jommi jàll tey jii ma lay wax ni sama ñàkk rek laa ci def te lépp mi ngi yëwan parce que sëñ bi moo ñaanoon loolu newoon nañu suñu bisam bii ki ci def ba xeebu ci ganaar ba ci gëléem xam nga ku wax ganaar ba ci gëléem moom ku amul ganaar doo am gëléem mais lépp mi ngi yomb waaw jëluma xaalis banque jëluma fenn banque ba ni may waxee ak yow ni benn dërëm awuma ko ci boru lépp sama ñàkk la waaw te coono bii nag du coono ay bànneex la coono ay bànneex la yàlla nañ yàlla may nag ba ñu dem di ko defi ay gëléem ak ay nag te lépp dina ñëw incha allah rabbi parce que gëm-gëm la bi nga xamante ni lu nekk sama xol la waaw. bu ñu nee diw baax na mbokk yaa ko wax. waaw mbokk yi ñëw nañ jóge fépp am di jàmm yeeg xarit yeeg ñu jóge fu nekk ñëw fa lan nga leen di yóbbante. waaw maanaam nit bu amee ngërul waajuram rek lépp day da koy yomb. wallahi lazi ajuma ci ay côté 5 heures la ma sama mag bu jigéen woo dama wuyu sama yaay mi ngi ci téeméeri at ak juróom-ñeenti weer ci tey la 3 bi alhamdulilah. mel ni réseau bi dafa ñëw saa su may ñaanal la danaa ma yàlla nga yokk ne jumaa ji ci Touba ma ne ko ah yaay yokk dina am de waaye jumaa ji ci Touba yaakaar ni karo yi rek moom dafa ne rek seex na li moom bi mu mujjee wax kan ajuma ma ne ko allo yaay na nga def mu ne ma Bakary mu ne waaw mu ne ma yàlla nga tombeeg yërmande yàlla waaw mu nekk li nga xamante ni macha allah lu rëy la lépp yàlla da ko yombal nag yi ñeenti nag la woon yàlla dafa dogal benn bi dee mais bi mu dee tamit yàquwul dañ koo rendi tojate ko saraxe ko lépp kooku génnul ci màggal bi waaw mbiri Serigne Touba moo mel noonu jour ba nag yow demee noonu ci su bëgg 700 000 lañ ma indi mu jëlaat ci beneen nag 350 000 des lépp demal na ci benn di ñaan yàlla guddal fan yi yokk wërsëg yi ba saa su ñëwee daal muy gën di neex rek xam nga lu dem ci ñetti ganaar ba ci ñetti nag ñu ngi am ci yaakaar ne dinañ dem ba ci ay gëléem waaw te lépp ci gëm-gëm la rek ñu ngi koy sant Serigne Touba bu baax. fi ñu koy jeexalee mooy ko macha allah yal na yàlla xeeb dolli mooy ko njaboot gi ni nga mel ak ñoom. kaf ak ree mel ni ay morom boo leen fekkee doo jàpp ni kii mooy bàyyi kii da ngay jàpp ni ay morom ñooy kii looy wax parents yi si wàllu woowu. alhamdulilah rabbi alamin yàlla dafa def man samay doom ñëpp samay xarit lañu
samay doom foo leen fekk ñu toog dañuy wax di man duma seeni baay parce que am cofeel ci ñoom ak gëm-gëm gi nga xamante ni ñoom tamit am nañ ko ci man ñoom ñëpp samay xarit lañu parents yi daal li ma leen di sant daal mooy nañu xam ni doom nawle la lu ni sama doom la rek lu ma neex teg ko lu ma neex def ko nit day xaritoo ak doomam parce que xarit moom mënta passé nga xaritoo ak say doom leneen lu ci tegu doo cay teg kii moom sama doomu ndey la waa Thiès ak ñoom ñëpp fi lañu ñëw fi la ñu màggale si macha allah. dañ ko tëjee lu gën a neex mooy jàng ay kaamil alxuraan loolu lu neex la loolu sëriñ si ñu ngi la ciy sant parce que ñu fi teew loo leen di wax. waaw kaamil alxuraan moom mooy li jiitu kaamil alxuraan mooy li jiitu lu ci toog cee dem Sëriñ Tuubaa xamul lu dul alxuraan ak ay xasida loolu moo waral yàlla defal koy tawféex mu liggéey ba ñëw ni sama bis bi fépp fu jullit nekk nañ ma ci sant la yàlla mais wax dëgg yàlla kuy jullit war ngaa mën a sant yàlla ku santul yàlla ku ne doo jullit te lii ñuy def nii jël li nga xamante ni dénk nañ ko yàlla jox nañu ñu koy def di ko berne ci ay doomu aadama lu neex la tey jii boo ma ne woon ab la ma fukki junni du ma la ko jox mais su ma amoon soxla million mu jaar mu léegi mu sotti loolu lépp rek ci gëm-gëm la waaw. jërëjëf.